dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. fitna ga ca université Assane Seck bu Ziguinchor la yéenekaay yépp daanaka xëy ndax dogalub tëj booba lépp université bu recteur bi jël te mu jur coow. Le Soleil ne mooma lépp tëj kay daa mel ni sax njiitu réew mi àndu ci ndax démb ca conseil des ministres président Bassirou Diomaye Faye sàkku nañu jël ay mesures yu urgentes maanaam yu gaaw ngir njàng meeg njàngale mi mën a wéy waaye itam dal dellu si ci université yu Sénégal. L'informateur ne tëjub université Assane Seck bu Ziguinchor kay njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye àndu ci ak recteur ba te wane na ko démb ca conseil des ministres ndax sàkku na ci premier ministre Ousmane Sonko mu def kéemtalaay kàttanam ci nu mu gën a gaawee jël dogal yi war ba njàng mi mën a wéy. Dakar Presse ne njàng mi da dafa taxawagum ndax recteur ba ca boppam moo dugg ca front ba tëj université ba. Vox Populi it université bu Ziguinchor booba ñu tëj gannaaw fitna ga lañu yeggee ñu itam dogal yi njiitu réew mi santaane ñu jël ko ci ba jàmm dellu si ca yooyu université booba lépp université Les Échos nañu recteur baa jël dogalub tëj ko bu nouvel ordre maanaam ba keroog muy jël beneen dogal. amicalu étudiants yi yéenekaay bi ne recteur ba tas na ko étudiants yeenu hébergé woon nee na leen lu mu yéex ëllëg nañu génn ca booba lépp université ñaareelu semestre bi maanaam second semestre bi it yéenekaay bi ne dañu koo invalidé. Walf Quotidien ne dogal booba recteur bu université bu Ziguinchor jël daa indi président Bassirou Diomaye Faye ci mu jël benn plan d'urgence ngir université yi booba tëj rawatina. Diomaye moom ak Sonko Le Quotidien ne fi mu ne kay taxawaayub sapeur pompier lañu taxawe ndax bu weesoo étudiants yi jàngalekat yeeg médecins yi it ña ngay fipp seeni syndicat yu bari yéegle ay grève yéenekaay bi ne loolaa tax démb ca conseil des ministres njiitu réew mi santaane ñu sekkay waxtaan ak syndicat yi fexe ba waxtaan woowa yi doon lu sax te wéy yooya waxtaan yéenekaay bi ne mi ngi war a teere ci pacte de stabilité sociale bu njiitu gouvernement bi Ousmane Sonko yëgle démb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom assemblée nationale fi mu ni moom lay déglu ñeel installation 15e législature bi Sud Quotidien mënu ko yëgal ci xëtam gu njëkk ne fi mu ne moo yor cëggal gu yem gannaaw ba conseil constitutionnel dëggalee résultat provisoire ñeer élection yi nu génn Vox Populi ne conseil constitutionnel joxe na résultat définitif élection législative anticipée yamoon fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre yéenekaay bi ne amul genn coppeeku la commission nationale de recensement des votes joxe woon moom la conseil constitutionnel dëggal yéenekaay bi ne gannaaw amul benn recours nag fi mu ne président de la république la ñëppiy déglu moom président journal booba ne démb ca conseil des ministres xamle na ne dana jël décret ngir jàpp datu première session bu assemblée nationale maanaam ndoorteelu liggéey yi enquête ne booba lépp ndoorteel de course contre la montre lañu cay def ndax loi des finances 2025 lu jàmp la lu ñu war a tëgg yéenekaay bi ne moo tax ku may wul mbir yi dana gaaw ba yegg ci lool député yéenekaay bi ne lu yees fanweeri fan lañu am ngir adopté booba lépp loi de finance ñu des ak enquête mi ñuy xamal ne état bu Sénégal dig na waa poste ne jafe-jafe yooya ñu nekkee dana ca wuti saafara ci atum 2025 bi ñu jëm yéenekaay bi ne état nee na dana def kéemtalaayu kàttanam ba salaire yépp ñu jot ko ca waxtu wa mu waree direct news waxtu wa di ñu yeggee misère bi retraité yi dund ndax seen pension yi tekkiwul dara waaye itam seen wér-gi-yaram gi sooxe lool te faju di leen jafe journal bi ne te retraité yu bari danoo yori kër ba tey yéenekaay bi jox ca kàddu président conseil national des aînés mu ni téeméeri njaboot yoo jël juróom fukk ya ba tey ay retraité ko yenu yor bi waxtu woowu di ñu yeggee caxat-caxatee gu ñu def ca suufu dàggaxol pa Bambilor ak Beewaay yéenekaay bi ne boucherie dëgg la Farba Ngom ak Ismaïla Ngom yéenekaay bi ne ci bëccëgub juróom benn fanweeru octobre atum 2023 jegleel nañu leen 573 264 mètres carrés 16 322 mètres carrés njëg li toll ci 13 milliards yéenekaay bi ne jegleel nañu ko SPA Haba ca zone Beewaay Almadi journal bi ne lii lenn la ci njombe yi fi nguuru Macky Sall def Le Réveil xëy ci Macky Sall mooma won ñu pexe yi mu lal ba homme d'affaires israélien yu bare bari Macky Sall jox leen alal ci Sénégal jaaree ko ci chantier public yi yéenekaay bi ne ci mbiram Prodac société israélienne bii di Green 2000 jot na fukki milliards ak juróom yoo xam ne teguwut ci yoon buñ sukkandikoo ci benn rapport bu IGF inspection générale des finances yi yéenekaay bi ne joxoñ na fukki milliards ak ñaar yu teg yoo xam ne génnee nañu ko jox ko Green 2000 te amul benn vérification bu jiitu Ron Yefen moom yéenekaay bi ne roñ na juróom-ñeenti milliards ci Sénégal ci marché boo xam ni dafa lëndëm kuuru sa université bu Ndakaaru Samuel Sarr mi ñuy toppee luubal ay milliards ci projet West African Energy Les Échos ne ma ngay sàkki pexe ngir bañ a dem kaso jàkkaarloom ak juge bi dañu koo dàqati ba tey ndax retour de parquet la am démb yéenekaay bi ne Samuel lam bëgg fi mu ne mooy plainte ba mu dugal pour faux et usage de faux teg ci kaw Moustapha Ndiaye ñu fexe koo lijjante ci nu mu gën a gaawe L'Observateur waxtu woowu dinu xibaar dellu sig vie Aïdara mi dawoon gannaaw ba nu ko tuumaalee enrichissement illicite ci mbiram Karim Wade yéenekaay bi ne gannaawam lañu ko àtte woon tëj ko fukki ati kaso ngir complicité d'enrichissement illicite booba lépp journal dinu xibaar coow lu am ca kasof Mbuur ne ñu
xeexa fa amoon ba mujjee ci musiba mbàbbakuma ndax benn ci prisonniers yooyu doon xeex lañ jëloon def ko cellule d'isolement mujj gi mu ñàkk bakkanam yéenekaay bi dellu si ca lañu njortu ne moom lañu ko def ba mu faatu. Dakar Presse moom xibaar ñu ne commandant brigade gendarmerie bu Foundiougne teg nañu ko loxo gannaaw ko nu njortu ne trafiquant la ñu ko doon jàpp dóor ko ba mujjee hôpital. Sénégal fi mu nar a mujjee njëndum banque bii di EGS du fu baax ndax Walf Quotidien nee na affaire bu ni bone kenn mënu koo gis yéenekaay booba jox ca kàddu banquier bi di Abdoul Mbaye mu ni catastrophe programmée mooy loola mu ne lii Sénégal bu ca duggee guuta du ko gën a rëy. Emmanuel Macron mi ñu bari doon séentu mu teg tànk Sénégal teewee ci commémoration 80 ans Thiaroye 44 réew mi quotidien ne mujjee naa mbas président Bassirou Diomaye Faye ndax Macron du ñëw ab ministre la fas yéene yabal ñun ñu yem foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.